yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf défilé bi woon démb ak discours à la nation bu président bi woon bërki démb ci diggante boobee la journal yi xëy taxaw ñu taxaw ci soleil national mi xëy taxawal ci xëtamu njëkk photo bu président national taxaweetu dend ak njiital l'armée Sénégal journal bi dañu xamalee loolee démb la woon ci place de la nation ba ñuy màggal juróom-benn fukkeet ak ñetteelu anniversaire indépendance su Sénégal soleil national ni ñu màggal nañu ko ci anam wu màgg wane fa lu am solo wax fay lu am solo lastinikaay nañu suñu réew lu Sénégal doole ji moom ci wàllu ngànnaay moom la doon wane démb journal bi boole ko kàddu yu njiit réew mi Macky Sall muy wax ne suñu force de défense ak sécurité yi am nañu ay matuwaay yu mat sëkk yu leen mën a may ñu waggar ci kaaraangeeg jàmmi réew mi direct news nañ li ñu gis ci feetu indépendance bi woon démb wane na ne Sénégal am na matuwaay ngir mën a jàmmarlu ak bépp dansé ak bépp menace fu mu mën a jóge nag li génn démb ca place de la nation le témoin mi ngi ñuy xamal ne ay matériel de guerre yu yees lañu léegi ko moom li mu gis mooy Macky Sall moo doon wane démb dooleem xeetu ngànnaay bu nekk xeetu matériel bu nekk léegi ko mi ngi ñuy wax ni génn na ci défilé démb bi ay drone yu mën a toll ci kaw di sànni ay grenade lacrymogène sax gis nañu ko démb feetuk indépendance su démb gi l'observateur ci ñaari kàddu la ko tënk mu di ay défi yu mag a mag ak défilé bu toj li ñu naan puissance de feu mu di dooley defante l'observateur nee nañu l'armée bi wane na démb li mu ci am l'observateur dellu si waate ci message à la nation bi njiitu réew mi Macky Sall doon def keroog bi ñu nee suba la 4 avril yéenekaay bi jukki ci discours ba ñeenti ponk yu muy waxtaane ak spécialiste l'info nañu président de la république Macky Sall nawoon fa woon noonee la ko defee waat ci discours à la nation ba dellu si waat na ci li mu liggéey ci réew mi mu di ay réalisation wax na ci jeunesse bi woote waat net ab dialogue loxom yooyee mu tàllal di woote dialogue Sud Quotidien xëy na di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba bind ne Macky nee na ubbeeku na ngiri waxtaan Alioune Tine Aminata Touré Doudou Wade ak Seydou Gueye ku ci nekk ci ñoom ñi ngi wax ci Sud Quotidien ni mu jàngatee message à la nation bu njiit réew mi Macky Sall ak njiital réew mi di Idrissa Seck ñoom ñaar ñoo nekk ci xët mu njëkk journal Bës Bi Le Jour duo ak duel mooy li yéenekaay bi bind Yankhoba Diattara mi newoon vice président bu parti réew mi yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar ne Idrissa Seck wàcce na ko li mu yëkkati woon kàddoom doon défendre troisième candidature bu Macky Sall loolee bokk na ci li tax Idrissa Seck defub décret tekki ndombal tànk vice président parti réew mi bi mu ko takkaloon journal Tribune gis na Yankhoba Diattara li mu jébbalu ci Macky Sall ba ko doon défendral troisième candidature am bi moo tax Mara wàcce ko moom Idrissa Seck Tribune nee nañu génnee na Macky Sall ci course bi ngir élection présidentielle yu 2024 yi annoncé na it candidature am enquête dina kay ne ko bu ko waxul ñëpp di ko dégg it aw doxinam ak doxalinam li muy wane mooy moom Idrissa Seck candidat lay doon ci élection présidentielle yu 2024 yi ne dem na ba naan jeunes yi Macky Sall indi na leen coupe d'Afrique bi ndax pare ngeen ci gunge ma ngir ñu dem jëli coupe du monde bi Vox Populi nañu Yankhoba Diattara mi doon défendre troisième candidature bu Macky Sall bi Idrissa Seck dagg na boppam li fi amoon ci diggante Idrissa Seck ak Omar Gueye fukki at ci ginnaaw Vox Populi nee nañu Yankhoba Diattara loolee ko nar a dal ñu dalee ci Libération mi xëy di ñu xibaar ci xëtamu njëkk ne lu jëm ba tey ci enquête bi ñuy def jëm ci entrée gi Ousmane Sonko entrée woon ci clinique suma assistance procureur bi santaane na ñu teg loxo docteur Samir Boulos ak docteur Mbagnick Ngam nappkati Kayaar yeeg nappkati Mboro yi jàppante bi doxoon ci seen diggante journal Tribune nee nañu jurul jàmm ne lu ëpp téeméeri doomi aadama jëlee nañ ci ay gaañu-gaañu ci ñoom am na ci 5 blessés grave ndax dañu leen a sotti pétrole taal leen am na it yeneen ñaari nit yoo xam ne yéenekaay bi ne nañu ba fi mu nekk nii kenn xamul fu ñu nekk